salaamaaleykum ana ki may seet ana Yoro Saw ana Yoro Saw salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah. Yoro laay laaj te Yoro Saw laay laaj. Yoro dafa génn. yow lanam nga sax yow. man jabaram la. yaay awa wala yaay ñaareel. man maay aawam. dama ne Yoro Saw dafa ñëw barki démb sama kër. ab ma sama juróom benn junni. ne ma xaw ma yee yaay ñaareelam la koy jox dépense yooyu yëpp xaw ma ci lenn man. mu ne soo le saa dina ñëw delloo gisuma ko nag ba léegi. yow waxuma naa ko man ci kaw laa yuxu. soxna si suturaal ma jigéen laa. dama ne sama xaalis laa soxla laa wax man ay natt jàmbur laa dajale yor ko. xaritam boobu sëñ Medoune Seye war nga koo xam borom tawfeex mooy def conférence. sama yoon nekkul ci fala dem loolu toppatoowuma loolu. léegi bu ñëwee dinaa ko wax mu ñëw sa kër. déggoo li ma la wax. dama ne neel Yoro man bu ma ñëwaatee fii ci kër gi. soxna si suturaal ma. su ma ñëwaatee fii ci kër gi man du juróom benn junni dama koy laajee noonu mu sedd du sedd ci man de. li muy ñàkk fayda ak li muy manqué. dëgg la kay di takk jabar te mat le woo mën le woo soof ba dee. Sokuna ooy Sokuna. maa ngi nii. ah. la wax tonton yow. Sokuna. dama lay wax. nga bàyyi toppa sa maam. xam nga sa maam. nit seytaane la. ay tonton yow. si géwél seytaane la xam nga géwél day wax lu baax. géwél di tàggat nit yi di fekk nit yi booloo waaye géwél buy kaajale kooku foo géwél la. foo géwél daa. sa maam foo géwél la de. wéree géwél yi. géwél baji géwél yi. sabu sa maam géwél seytaane la. ay tonton yow. dem xam naa li ma la wax. géwél seytaane la gis nga baja géwél yi. li ñuy wax naa ne baji géwél yi Ndakaaru yi. ak baji géwél yi waalo yi moom bokkul ci baji géwél yi. parce que du wax lu baax baji géwél yi da ngay wax lu baax. kool nit yi lan moo leen di boole nga wax ko li nga xam ni mooy indi jàmm. loolu la baji géwél yi daal di def. waaye moom foo géwél la sabu affaire seytaane la bugg yow bu nit ñi toogee di ndog bu la waxee tegale ma rab Ibrahima bi Ibrahima war na ma wax loolu. war na ma wax papa da nga takka sama yaay ñaareel su ma fekkoon foofu nokka la Ibrahima war na ma wax loolu si rab. xoolal ma jeex rek. waaye ban kol man may bàyyam war a takka fu ko jabar muy kol bu jeex. comprendre ko xale la. léegi sa maam way Ibrahima bi dindi ko sa téléphone. bi si WhatsApp. dindi ko dégg nga. sama maam nee na naa ko. dindi la ngay wax sama maam nee na lu loolu laa lay wax wala da ngaa bëgg jàkka sa kër bi. déedéet. ah yow léegi boo tegee loolu kër gi am histoire ci koor gi ñu ne kër gi Sokuna moo ko tas bugg nga loolu. déedéet kon sa baay dafa la yar. sa yaay dafa la yar ñoom ay baji géwél di gën a tànn Dakar lañu. yow nag boo buggee fekk sa maam si baji géwél yi nga xamante ni bii ni seytaane lañu. da ngay tas bul toppa sa maam. dindi ko dégg dinaa ko dindi bu la waxee tegal nga wax ko téléphone bi dafa coupé yëpp lu coupé na dégg waaw dinaa ko ko. baji géwél seytaane la de. dinaa ko dindi. dindi ko dégg waaw baax boo buggee bokkat ci baji géwél yu baag yi. waaw maa ngi tisbaar jot na ngeen jàppa dégg waaw waaw jullil nag. waaw yow du ma gis nag da ngay woor rek ngay tufli rek te doo julli. mooy julli. woor tufli rek loolu baaxul boo wooree da ngay fexe noo xamante ni bi da ngay julli woor nekkul kiif rek wana dégg nga Sokuna. waaw yow tey xanaa demoo ci la ma la yónni woon. Bindu Xaadam nee na ma xaar fii ak suba dina ma woo. kon baax waaw yow soxna. kolam war naa mun a tiit kàddaam. ana sama waay wa. son yi supprimé naa ko de. mu ne. supprimé naa ko maam. ay juuma noo sant mu ne wele soxna nga ana way wi. sama téléphone dafa
Nafi Mbaye dégg nga soxna. téléphone am moo supprimé wu ta tay ko. laa ilaaha illa ay soxna yaa ñeme ta ñàkk kersa. yow moom doom waxuma ak yow. ngay wëllëx ndikoo ko bittër ñi ku ne saxul la ko ci sama kaw. yow moom ndegam ñëpp a dégg joxe wala saaga yàlla man waxuma ak yow. xam nga yow bul wax ak ma bul wax ak man de. da nga ñàkk fayda wallahi yaa ngi mel ni kale juróom benn weer comme liir moo am juróom benn weer mooy wallax loolu mooy niir wala dinaa ne yow moom damaa waxul say wax yow waxuma say wax ndax xam nga manqué ak matadi mun ta passé mag mu toll na yow ay waajuram dañu koo yar kii bañu gewel bu normal la yow nag ginnaaw bañu gewelu seytaane nga bugg créer seytaane kii dugg yaayam dañu ko yar ndax ñu ko yar yow ne kenn yaru la te li fi indi kenn sama bu lu sa yoon kii nga moytu briquet ak yaay kii Ana Mbaye ca jàmmalaay ma ko jox kii daa yéeg avion tëppeelu màkk la jóge xëy na mun ta passé nga takk gone gu ndaw mu lay jëlee fii loolu moo bon seen kol yi loolu moo bon seen kol yi kale bi ma takk muy bës sama bakkan bi boor bi di génn boor bi muy génn sama bakkan bi moo bon seen kol yi kii xool ndax jàppul bu jàppee dinaa ko yëg sa son bi est-ce que doo ko xaar Play Store xam nga yaa ngi dégg nga mooy briquet wuyaa yooyu ak gaz muy sama lay wala ànda bu ñu ko yar ci mbedd bi mooy du ko boo ko wirtaanee rek day setilo soxna de waat naa ko ci yàlla bu ma ndogoo ba pare te rayuma ko damay bett voilà c'est ça seti yooyu hôpital Grand Yoff bi moytul mu am si yow wàlla bi